Bayit Fall, préfet du département de Keur Massar. dama bëggoon ngeen may ma sant yàlla moom mi ñu may ñu fekkee lii muy loo xam ne ni lu am solo la ci dunduk suñu département muy département bu yees bi ñu ko créé ak léegi ci at la toll ak benn wala ñaari weer ci diir bu gàtt boobu yàlla wërsëgalee ñu am fii pont bu toll nii nga xam ne nii li mu jar ci xaalis daanaka ëpp na fukki milliards te nguurug Sénégal def ko ci pour dimbale ñu génn ci jafe-jafe dem ak dikk bi nga xam ne ni nemmeewu ko woon nañ ko fii ci Keur Massar ku nekk xam na ne fii dugg bi ak génn bi jafe woon na lool ba tax na président de la République jël décision comme ni mu ko defee feneen ci biir région bi mu defaral ñu pont bi ñuy jaajëfal nag bu baax ñi nga xam ne nii ñoom ñoo yéen woon liggéey bi muy waa AGEROUTE te dénkoon liggéey bi entreprise boo xam ne moom la ñuy wax Matière Sénégal ñu defaral ñu liggéey bu mucc ayib maa ngi ko wax léegi ci nasaraan laajul ñu nekk ingénieur pour xam ne ni liggéey bi ñu fi def liggéey bu jaar yoon la kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal waaye di jaajëfal encore population wu Keur Massar yi nga xam ne ni muñ nañu boobu ak léegi amul kenn ku fi jàmbat benn jafe-jafe te ku nekk xam na ne jafe-jafe am na fi ndax xat-xat yi bari na déviation yi bari na poussière bi bari na coowul machine yi bari na waaye loolu yëpp dañ koo muñ ndax xam nañ ni lii suñu njëriñ la ñun ñëpp kon ñu ngi leen di jaajëfal waaye di leen woo nag si ñu jàppale ñu ci taxawu pont bi parce que pont bi taaru na macha allah waaye am na njëriñ parce que dem bi ak dikk bi dana ko yombal lool kon waruñu ko seetaan dara di ko yàq ku ci nekk war na ci dugal sa loxo tàmbalee ko ñun ñi nga xam ne ni ñoo fi teewal état muy man préfet département bi waaye maire yi nga xam ne nii ñoom la askan wi jiite aussi jiital ci communes yi muy commune Keur Massar Nord ak commune Keur Massar Sud ku ci nekk am na ci cër boo xam ne war nga ko liggéey pour mbir mi mën a jaar ci yoon. pour man jël naa déjà arrêté boo xam ne dafay tere képp ku taxaw ci emprise u autopont bi emprise bi nag mooy tali bi mooy giratoire bi ci suuf waaye mooy dépendance yi nga xam ne ni mooy trottoir yeeg aménagement yi loolu danañ ci taxaw incha allah ànd ci nag ak ñëpp ñuy woo marchand ambulant yi woo commerçant yi woo ku nekk dugal ci loxoom parce que lii suñ njëriñ la ñun ñëpp encore une fois ñu ngi rafetlu bu baax wax dëgg yàlla li nga xam président defal nañu ko fii ci suñu département di ko sant bu baax di ko gërëm waaye di ñaaxaat encore une fois askan wi ci ñu taxaw li nga xam ne ni moom la ñu am tey te yaakaar naa ku nekk bëgg nga ko am fa nga dëkk. avant ñuy tàmbali projet état dafa am loo xam ne nii loi moo ko wax loi sur l'expropriation pour cause d'utilité publique loi boobu dafa wax ne balaa ñuy jël sa moomeel nañu ko xayma ba pare fay la lu méngoo ak la nga fa def gën ngaa néew loolu nag avant ñun ñi nekk département bu Pikine commission moom moo ko defoon liggéey boobu recensé fi ñaar fukki famille ak juróom-benn yoo xam ne ni seen xaalis jox nañu leen ko gannaaw bu ñu ko xayma am na ci nag ñoo xam ne ni wax dëgg yàlla bu ñu waxee ak yéen ni jubóoguñu ci kàddu ba tax na juge bi nga xam moo yore wàllu expropriation daf ñu autorisé nañ continuer parce que intérêt général moo jiitu intérêt yëpp nag ñoom ñu continuer waxtaan ak famille yooyu ba keroog ñuy juboo ci kàddu sas nag waa AGEROUTE ne nañ jël xaalis dénk ko fële ca caisse de dépôt et de consignation bu keroog bu ñu juboo ñu jël xaalis boobu dàmpe leen famille yooyu ñu ngi toll ci ñaar fukk ak juróom-benn wax naa ko léegi. waaw liggéey bi ëpp na daanaka un peu 10 milliards de francs fukki milliards yoo xam ne ni nguurug Sénégal def na ko fii pour yombalal ñu dem bi ak dikk bi donc muy loo xam ne nii alal la ju bari ju ñu mënoon a def feneen mais defal ñu ko ñun fii kon ñun dañu war a xam li ñu defal mooy lan ñu sàmm ko ku ci nekk nag am na ci cër du affaire préfet rek du affaire maire rek encore une fois affaire marchand ambulant yi affaire commerçant yi la affaire transporteur yi la affaire ñëpp la. waaw effectivement mooy li ma doon wax léegi mooy arrêté bi nga xam ne ni jël naa ko te ñu publier ko léegi li ci des mooy les voies connexes là les voies secondaires yi nga xam dañuy dugg ci biir dëkk bi yooyu compétence su mairie la maire yi ma àndal te waxtaan ak ñoom xam naa ne seen responsabilité danañu ko jël bu soobee yàlla li leen ci war danañu ko def jël actes yi ci war ñu doxal ko bu ko defee fii yëpp mën a leer mën a yaatu
dem bi ak dikk bi mën a yomb lool. Donc à partir de maintenant la circulation va commencer. Maintenant techniquement ce sont les gens de AGEROUTE qui vont organiser ça. Ñoom ñooy wax nan la oto yi di dawee fan la ñuy ubbi ak fu ñuy tëj. Merci beaucoup. Donc vous me permettrez d'abord de rendre grâce à Dieu de nous avoir permis de vivre cet instant important dans la vie de notre circonscription, le département de Keur Massar. Il y a exactement 1 an et un peu plus d'1 mois que Keur Massar a été érigé en département par Monsieur le Président de la République. Et aujourd'hui, nous voilà ici, ensemble avec les maires des communes de Keur Massar Nord et de Keur Massar Sud, l'honorable député Moustapha Mbeng, député du département, mais toutes les autorités, l'honorable Haut Conseil des collectivités territoriales et les responsables de AGEROUTE Sénégal pour procéder officiellement à l'ouverture de l'autopont de Keur Massar. Je m'empresse de préciser qu'il ne s'agit pas d'inauguration, parce que l'inauguration est du ressort de l'autorité qui déterminera le moment venu la date qui lui conviendra pour cette activité. Aujourd'hui, il s'agit juste de mettre cet ouvrage en service. Et tout à l'heure, vous avez constaté avec nous que, avec toutes ces autorités que j'ai citées tout à l'heure, nous avons fait un tour ensemble sur le pont pour montrer à toute la population que désormais, les véhicules pourront rouler à partir de cette journée. C'est un soulagement, vous l'avez dit dans votre question, parce que pendant longtemps, les populations ont été patientes. Les populations ont été courageuses de supporter les nuisances liées à ce genre de chantier. Ce fut un grand chantier avec beaucoup de déviations, avec beaucoup de bruit, beaucoup de poussière, mais jamais elles ne se sont plaintes de cela, parce qu'elles ont compris que l'ouvrage leur appartient. Donc c'est le lieu ici de féliciter les populations du département de Keur Massar dans son intégralité, mais particulièrement des communes de Keur Massar Nord et Keur Massar Sud. Mais féliciter et remercier surtout M. le Président de la République qui a bien voulu nous offrir ce bijou, à l'instar de beaucoup d'autres localités de la région de Dakar. Je crois que cet ouvrage, cette infrastructure est la 5e du genre ici à Dakar. Et tout ceci contribue à faciliter la mobilité dans la capitale. Il y a quelques mois, il était quasiment impossible de se déplacer à Keur Massar. Aujourd'hui, c'est chose réglée grâce à l'ouverture de cet ouvrage qui a coûté presque 10 milliards de francs CFA. Donc c'est un important investissement de l'État qui demande quand même que nous tous, qu'on s'engage à le préserver, qu'on s'engage à l'entretenir, qu'on s'engage à veiller à ce que, justement, qu'il n'y ait pas de problème au niveau de l'autopont de Keur Massar. Je sais compter sur les populations que je connais pour leur engagement, pour leur sérieux, mais pour leur amour pour la localité. Je sais que tout le monde y mettra du sien, à commencer par nous, autorités administratives représentants de l'État, mais également les collectivités territoriales, les 2 communes, avec à leur tête les maires qui sont juste à côté de moi, qui prendront toutes les dispositions nécessaires pour que cet ouvrage soit bien entretenu. On le fera ensemble. En ce qui me concerne, j'ai déjà pris un arrêté portant interdiction de l'occupation de toute l'emprise de l'autopont, depuis Torino, Brioche Dorée, jusqu'à la pharmacie Tunkara. Donc pour dire que
Nous veillerons à ce que justement toutes les occupations soient évitées. J'en appelle donc à chacun pour respecter cet acte que nous avons pris. Les maires feront de même pour ce qui concerne les routes secondaires. Je pense que si nous conjuguons tous ces efforts, bientôt le problème de la mobilité à Keur Massar sera un vieux souvenir. En tout cas, c'est notre souhait. Nous n'allons ménager aucun effort pour y arriver. Donc encore une fois, je voulais féliciter et remercier Ageroute, le directeur général de Ageroute et toute son équipe qui ont eu à réaliser cet ouvrage en relation avec l'entreprise Matière Sénégal, que je félicite encore pour la qualité de l'infrastructure. On n'a pas besoin d'être ingénieur ni expert pour savoir que du bon boulot a été fait ici. Nous devons le mériter, nous devons faire en sorte que justement Keur Massar puisse, dans les mois, dans les années à venir, avoir encore la fierté de montrer à tout le monde que nous avons un très beau bijou qui nous a été offert par Monsieur le Président de la République, que nous remercions encore une fois pour cet acte. Pour les familles, pour les commerçants, pour les personnes affectées par le projet de façon générale, il y a eu, avant l'érection de Keur Massar en département, un recensement qui avait été fait par la commission départementale de recensement et d'évaluation des impenses de Pikine. Et c'est une occasion pour moi de féliciter mon collègue de Pikine pour ce qui a été fait ici, qui a eu à recenser toutes les personnes qui ont été impactées. Celles-ci ont été indemnisées par Ageroute. On a eu quelques difficultés, il faut l'avouer, pour faire libérer l'emprise. Mais le juge de l'expropriation nous a permis d'avancer pour tenir compte de l'intérêt général, en demandant de consigner de l'argent au niveau de la caisse dépôt et de consignation pour certaines familles qui, jusqu'à présent, n'ont pas encore donné leur accord. Donc, de façon générale, il faut dire que tout ce qui devait être fait en amont l'a été, en termes de prise en charge des personnes affectées par le projet. J'ai déjà pris un arrêté que je vais partager avec vous, qu'on a publié, et qui interdit toute occupation, je dis bien toute occupation, sur l'emprise. L'emprise, c'est la chaussée, c'est la route, là où nous sommes. Mais c'est aussi les dépendances qui sont nécessaires à l'exploitation. Donc c'est les aménagements annexes que vous voyez, les trottoirs et tout ça. La gendarmerie devra y veiller, mais aussi nous aussi on va y veiller, Inch'Allah. Nous y travaillons aussi avec l'association des marchands ambulants. Je félicite leur président au passage, qui a montré une disponibilité pour nous accompagner dans la libération de cet espace. Parce que comme je l'ai dit il y a quelques jours à l'occasion d'une réunion que j'ai organisée pour préparer cette mise en service, nous voulons avoir un pont à l'image des autres ponts des autres localités de Keur Massar, de Dakar. On en a à Saint-Lazare, on en a à Lobat Fall, on en a un peu partout. C'est bien entretenu, c'est aéré, c'est occupé par les populations pour des raisons de détente. Donc nous ferons de même ici, on prendra toutes les dispositions qu'il faut vraiment pour y arriver. Et encore une fois, j'appelle toutes les populations à nous aider dans ce sens-là. Pour les familles, elles sont 26 autant pour moi, 26 familles qui ont été, comme je l'ai dit, indemnisées par Ageroute, après un travail de recensement effectué par la commission de Pikine.